waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Abdou Samad maa ngi lay delloo nuyoo ko siyaare bu baax di siyaare bokki taalibe yi. waaw tubaarkàlla fan yii kay déggoon naa kàddu yi nga doon wax naa da nga doon waxam ni ñu teqalee at-tawbatu ak al-istixfaar moom de am nañu teqale gu yomb a jàpp lool bu soobee yàlla ndax al-istixfaar moom li ci ëpp dañ koy jëmale ci sàkku njëgalu yàlla goo xam ne kooku da ko awee ci ñaan nga xam ne ci ñaan la ko defee mel ne addis boobu nga xam ne dañ koy tuddee sayyidul istixfaar te ñu bari ñeen ko mokkul ko sax allahumma anta rabbi ak sax ci alxuraan bi yàlla ne wal mustaxfirina bil ashaar te dañoo laaj ku baax ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lan mooy al istixfaar mu ne leen xooloo ne leen allahumma xfir lana warhamna wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim xam ne kon daanaka daa mees naa takk ne moom ñu tuddee ay istixfaar li ci ëpp dañ ci jublu rek sàkk njëgal taawee ko ci wàlluk ñaan dañ ñëw ci alxuraan nag foo xam ne moom day fekk ñooñu tuub ñu woon nekku ñu ko woon ci lislaam ñu sàkk ñu jéggalu bokkaale ga ba noppi nag tuub cee topp ñu delloo ko ci topp na ndigal mel ni wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi ak wa an istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi dañuy wax wa yaa qawmi istaghfiru jubli ci mina shirk summa tuubu jubli ci bittaaxati waaw defe naa sax Sëñ Tuubaa li mu tuddee ak tawbat nasuux ñaari yoon dem dolli ca aljaalibatu lil futuux ak tawbatu nasuux aljaalibatu futuux ak bee mu ne aljaalibatu li anwaaril futuux xam nga gis nga ay baat la koy def xam nga xasida la ko def xam naa daa bëgg wax ne moom xëy na ci ndaxum yàlla ak ñu ko may rek kooko jàng rek am ci noonu mu ko tuddee tuub gu sell gu ñoddi ay ubbi mbaa boole ci ñoddi ay leer ak ubbee kon mënees naa takk noonu ci istixfaar moom daanaka muy takk boo xam ne ni muy tekk bu bariwut ndax nag léeg-léeg ñu wax benn istixfaar jubli ci tawbatu waaye mënees naa takk daal noonu ci istixfaar moom ak tawbat na moom ni ñu ko xamee rek gannaaw bu ko duggee ci lislaam moom ak tawbat day am ay sart yoo xam ne moom la sëñ bi di baamu ci ay barabam yu bare xam day am ñeenti sartu njëkk ba mooy rëccu te am na sax bu hadiis bu ne ak tawbatu an nadam am ne kon rëccu rek dal ne xaw a wecc ak tuub ñaar ba mooy bu fekkee ma nga ci woon daal koy bàyyi fa saasa al iqlaaw xani damb ñetteel mooy dogu ci bañ caa delloo ti mukk muy sartu ñetteel ba ci mujj nag mooy bu ko seqee kenn ci doomi aadama yi moom muy àq mbindeef da caa aju moom faaw rek mu seet nu muy defar digganteem ak kookee nga xam ne moom la seqal àq joojee ñu koy leerale ci bu dee bu dundut ak nangam ak nangam waaw kon daal yaakaar naa mënees naa jàpp ne ak tawbatu moom fu ñu ko waxee rek day daal di xaw a diis ndax bu dee koo xam duggutoon ci lislaam moom ak tuuba mooy dugg ci lislaam bu dee koo xam duggoon na ci itam te wóor ko defoon na bakkaar te kuy mucc ci bakkaar bariwut kon xam ne ak tuuba moom faaw mu boole ñeenti sart yooyu waaw moom daal faaw rek rëccu ku wóor goo xam du ko teg ci ñàkk naa ci wér mbaa ñàkk naa ci alal mbaa nangam waaye sama dara yàqu na ci sama bakkaar bi rëcc goo xam day dellu ci digganteem ak boromam rek nga xam ne moom day rëcc rek yàlla mu màgg mu di ko mooy daal loolu daal la war a rëccoon te bu dee loo xam ne nga ci woon da koy bàyyi fas saasa doo ci bañ caa delloo ti mukk waaw bu amee kum seq dara nag mu dee bakkaar bu seq kenn ci mi def yi moom faaw rek jéggalu ga mbaa na muy defee moom ba loolu yéwén daal du mën a ñàkk waaw jërëjëf Mbacke defe naa googu teqal yow mën naa jàpp lool bu soobee yàlla waaw kay jasaakumullahu taala xeyran la jërëjëf tubaarkalla Mbacke ma